jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajjuma ci bu juróom-ñetti waxtu jotee kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil. واجعل كبيرنا يهين للصغير. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar seen émission bi ñu tuddee Makarimal Akhlaq di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal di leen ko indil bis mu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu juróom-ñetti waxtu jotee ci ngoon ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalu Ibrahima Ndiaye Khalil di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. sunu waxtaan wi tey ñu am pas-pasab sof fin daanee leen démb mu di tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacké Abdourahmane mi ngi koy amal ci waxtu bu ne muy laaj yi nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi koy indi di ko jëmale Serigne Mbacké Abdourahmane ngir mu def ci ay fatawa def ci ay leeral ngir mu doon njàngale ci ñi xamutoon doon it fàttali ci ñi xaman ngir bañ a guddal nu wéyal jataay bi jébbal kàddu gu Serigne Mbacké kon Serigne bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyu tey siyaar mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ndigalul wérdu maxuus kaamil ak xafiif ndax dana sañ di ko boole bu defee bii ci suba gi def bii ci ngoon gi. waaye li ñu xam ci yooyu mooy benn lañ ciy jël ci ñaar yooyu kaamil bi mooy bi gën a mat waaye koo xam ne it am na ngànt ci kaamil wala ndigalam mooy xafiif mu jël xafiif di ko def suba ngoon gis na ko boole nag xaatim bu ci nekk ci ñoom nga xam ne boo jël wérdu yi moo xam xaatim wala kaamil moom ngay def suba ngoon ginnaaw takkusaan ak ginnaaw suba ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ak ginnaaw gi ngay def xaatim yooyu moom dis na leen boole am na kaamil ak xafiif nag gisuma fuñ leen di boole wallahu taala alam. mbokk mi laaj muslu ak tuub nee na ku buy jàng xasida lan moo ci war a jiitu. yooyu day jàng xasida xeetu zikkar la zikkar nag yëpp tàmbulee ko muslu ci seytaane waaye jëf ju baax ju ne nag jiital ak tuub moo ci gën jëf ju baax ju ne nit ki tuub dellu ci boroomam door tàmbali kon nit ki mën naa tuub ba noppi tàmbali muslu ci seytaane door def la muy def ci lu baax li mu bëgg a def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli jaawale penku julli jublu feneen léegi nag fàtte ko ba waxtu wi jàll mu door a fàttaliku wala mu door a xam ne fi mu jublu woon du penku nu muy def. waaw ku julli nga jublu penku moom charte la ci wéru julli ci kaw nga man ko te fàttaliku ko koo xam ne tey daane foo xam ne mënta jublu penku nu mu jublu baax na koo xam ne daa xamu fi penku féete day dàkk fenn julli fa. su fekkee nag ne xam na ne fii fa mu julli du penku te waxtu wa jeexut sopp nañ mu julliwaat waaye bu waxtu wa xasee jàll jërëtul mu koy baam kon bu waxtu wa xasee jeex rek du baam waaye fekkee waxtu wa jeexut nag te mu xam ne fi mu jublu du foofa kooku sopp nañ mu julliwaat maanaam julli ga wér na moom ginnaaw julli na ba sëlmal te xamul ne fi mu jublu du penku rek julli ga wér na waaye nag bu waxtu wa jeexut sopp nañ baamu ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne daa am ku ne ku takk ndombo gu am ab pettaaw boo jullee julli ga du baax boo jaamu yàlla du nangu jàmm ko waa xam naa pettaaw de dañuy tere ko takk moom ndax loolu tamima la boggal la dañuy tere ko takk
waaye ndomb gi nag bu fekkee ne du deru sobe du sobe petaaw bi it nekkul sobe loolu duñ wax ne boo ko takkee julli ga du baax. jëmmi li tax julli bañ a baax mooy nit ki takk yoreel loo xam ne du sobe yor loo xam ne sobe la te xam na ne lii sobe la mu julliwaale ko loolu su ko defee julli ga baaxul. kon bu fekkee daru yi ñu ëw day daru medd nga xam ne daru medd la wala petaaw bi it ci lu medd la jógee su boobaa it day nekk sobe moom su boobaa nag mu ne su ko julliwaale waaye jëmmi takk petaaw ci boppam nag moom dañ koy tere ci lislaam def lu ñuy tere nag ak jëf ji yàqu loolu leneen la. nit ki mën naa jëf-jëf ci sariya ñu ne jëf ji baax na ci sariya nga xam ne ci attey lislaam bi ci kaw duñu wax ne koy demal julliwaat donte nag jëf ji mën naa bañ a am tuyaaba jëm ci seenu waaye saa bu fekkee ne li jëf ji laaj ci ay sart yépp def na ko moom day jàpp ne jëf ji baax na kon bu fekkee ne ndomba gi laab na daal petaaw bi laab loolu duñu wax ne julli ko baaxut waaye jëmmi takk petaaw nag ngir di ko aaroog loo ci mën a jublu moom ci lislaam dëgganut ab julli di takk ay petaaw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa lebal nit 20 junni ne ko nag boo may fay 20 junni ñaar nga may fay muy laaj nag ndax ki leb xaalis bi 20 junni yooyu bu jëlee fukk yi def ko ci lu baax ndax dana ci am tuyaaba. xam nga ki leb moom bu fekkee ne ñàkk pexe moo ko tax a leb ci anam googu nga xam ne ñàkk pexe daa dem ba sës ba tax ñu lebal ko ci anam googu su boobaa moom aji leb la ji mooy gàddu bàkkaaru riba bi kon moom lim leb lu jaar ci yoon la bu ci defee lu baax incha allah yàlla dana ko fay. am maa nag aji leb la ji moom saa buñ ko fayee 20 junni ñaar na xam ne ñaari ca dolliku moom riba la lekk ko dëgganul ci moom dëgganul tit mu di ko jox njabootam munu cee jaamu yàlla it lu mu ci def ci lu baax it des ko nangu ndax moomu ko da ko waroon a joxe ngir mucc ci bàkkaar loolu mooy li ci ne kon xaalis bi nga xam ne riba la kim nekk riba ci moom la araam ci moom mais ki leble di fayu lu ëpp lim leble ki nga xam ne nag bi muy lebit ñàkk pexe dong moo ko tax a leb moom amutul bàkkaar ci loolu ndax ñàkk pexe la waaye bu fekkee nag li muy leb du farata kon wërta lebul ba ndax booba ñoom ñaar yëpp ñu ngi dimbalante ci mooy yàlla wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax xaalisu football nit ki mën na cee tabax jàkka wala juma ak di ci dem màkka ak di ci dimbalee nit waaw bu fekkee ne football bi de dafa dox diggante nit ki ak i farataam wala mu tax koo def lu araam saa boo xamee ne daal football bi muy yëngu tax na mu def lu xaraam wala mu bàyyi farata bu baax liggéey ba daganut ab liggéey nag bu daganut la cay juddoo dara du ci dagan xaalis bu daganut nag nit ki bu ci jaamu yàlla it yàlla du ko nangu kon bu ajee màkka wala mu tabax ci jumaa yi du am tuyaaba waaye nag jëmmi jumaa ji moom tabax ko ci xaalis boobu wàññiwul dara ndax xaalis yu mel noonu ki ko fàggu ci anam gu léwut dañ koy sant mu joxe ko ci loo xam ne ñëpp ko bokk kon bu ko joxe woon ñu tabax ci jumaa wala ñu def ci dispensaire wala ñu def ci dara loola moom lam koy jariñ moom mooy mucc na ci lekk lu araam waaye du am tuyaaba yi def jàkk ndax moomul xaalis bu moomul la war ko joxe waaye nag du caagee ne jëmmi xaalis bi moo araam ba kenn du ko tabax jàkk wala kenn du ko nagam moom mi ko fàggu ci anam gu léwut moom la araam ci moom waaye ñi nga xam ne jot nañ ci ab faqiir bu ci jot wala ku néew doole moom sañ na ko lekk bu fekkee ne du bukku ci njabootu ki ko fàggu nga xam ne koo ko war a dundal naka noonu ay jàkkaak ay daaraak ak lu mel ne ay fajukaay ak loolu bu nga ko ci defee ñëpp di ko jariñoo su boobaa moom du dagan la waaye nag du tax waa ji ko génne moom waa ji ko moomoon wala ki ko liggéey du ci am tuyaaba ndax moomut alal jooju wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ay xalaat yu ñaaw da koy dikkal muy laaj luy atteeb xalaat yu ñaaw yooyu ak nu muy def ba mucc ci waaye xalaat de mbir de lu mu ñaaw teem ci xalaat dong yàlla dana jéggale fii ak waxut mbaa mu jëf yàlla mën na koo jéggal bu dee nan lay def mucc ci nag na jéem a moytu la koy sabab bu fekkee bu wéetee la koy def nay moytu wéet na fexe ba soxlaal boppam ci loo xam ne dana tax xelam do xalaat yooyu ci jàng alxuraan ci def lu baax di jaxasoog nit ñu baax suba yàlla mën na ko ci musul ak fu mu toll nag di ñaan yàlla musal ko ci yooyu fonk tudd yàlla fonk alxuraan ndax yooyu seytaane da koo ragal fu ñuy tudd yàlla seytaan day daw te bu baree lu muy tudd yàlla kon seytaane mi jax-jaxe di ko dugal ci yooyu yàlla mën na koo tàggaleeg moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na wirdu Maxuus koo xam dara fekk ci oto wala ci avion ndax da nga mën soo jullee ci avion bi wala oto ba noppi nga def ko wala faaw da ngaa war a nekk ba àgg toog jublu xibla waaw kay mën nga ko def ni mu jullee rek ginnaaw yoon mi ko may mu mën a julli ci biir avion wala ci biir oto ndax waxtu wi jot na
te du àgg fa mu jëm te waxtu wu jeexut kon benn mu faat waxtu mbaa mu jullee ci nam ma ne kooku dañ koy sant mu jullee ci nam ma ne su boobaa yi nag mën naa def wérdu ci noonu noonu ne mu toogee noonu na daamar ja jublu rek noonu lay jublu daf wérdu yi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na bu wérdu fajar yi moom ay nelaw da koy dikkal waaye nag bu taalee téléphone am ay waxtaan di ko déglu loolu dana ko tey nelaw te daa dégg ñu ne ku wérdu wala di déglu lenn da ngaa war a teewlu muy laaj ba xam ngir bañ a nelaw ndax mën nay déglu waxtaan yooyu waaw wérdu li ci gën mooy nit ki di teewlu ndax mooy tax mu jariñu kon bu fekkee bu taalee rajo bi moom waxtaan wala déglu waaye li muy wérdu teewlu ko kon wérdu du jariñu mën naa jariñ ci la waxtaan wi déglu waaye du jariñ ci wérdu kon li war a def mooy li waral muy nelaw waxtu wala war a saafara benn di guddee tëdd mën na ko waral ba tax nelaw yu doyut wala càggante goo xam ne bu jaree jëfandikoo loo xam ne boo koy jëfandikoo nelaw wàññiku nga mën a wérd su boobaa na def loola ndax waxtu woowu jóg di ko jaamu yàlla moo gën lu dul moom kon jéem a xam li sabab nelaw yi waxtu woowu mu saafara ko te mën a wérd ci teewlu mooy li gën wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa nekk biir këram ndax sañ naa def bopp neen buy génn dana muur waaye nag ndax ci biir këram mook borom këram sañ naa def bopp neen waaw sañ na ko ndax li ñuy wax na muur awra ci kaw koo xam ne waru koo gis ci koo xam ne waru koo gis rawatina ñi nga xam ne awra yu ndaw la awra mu xafafa la ñu woy fal la te loolu kawaru bopp ci la bokk kon ci biir këram sañ naa def bopp neen bu fekkee moo borom këram ñoo fi nekk su fi gan duggee nag koo xam ne jàmbur la wala muy génn nag moom daa war a muur boppam ba kawaram dara bañ cee feeñati wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa régler place am ba war a génne asaka ndax bu noppee rek daa war a génne asaka ji wala sañ naa xaar lu tolloog ay ñetti weer yooyu door ko joxe bu fekkee ne day waxtu génne asaka jot na moom sañatu fi xaar dara ci misaal koo xam ne ci weeru tamxarit la war a génne asaka bi tamxarit dikkee mu régler ba matal ca saasa la war a génne asaka ji ndax moomu ko jox ko seeni waroom xëy na nag ku régler woon lu jiitu waxtu asaka di jot kooku moom day nekk ba waxtu asaka jot mu door ko génne maanaam daal asaka moom liñ ci santaane mooy nga nekk ba waxtoom jot kon regle gi saa yu waxtu asaka jotee rek war nga génne asaka ci moom bu fekkee nga regle nga génne ko bu fekkee regle goo da nga war a regle ci saasa génne asaka jox ko seeni waroom waaye nag regle ko ba noppi ba xam ne asaka ji nangam la nga bàyyi ko ci biir alal ji seeni waroom ne fi joxoo leen ko loolu daganut wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ko am ñaari soxna ndax bu kenn ki ayee sañ naa dem seeti keneen ko ci bëccëg boobu wala guddi ga mu dugg fa waaw nit ki de sañ naa dugg ci néeg soxnaam soo xam ne ayewut waaye nag bu mu fa yàgg sax na ne yonent bi alayhi salaam bis bu set daana dugg ci néeg waa kër jigéen ñëpp waaye dugg génn lay doon su agsee nag ci ki nga xam ne moo aye nag fa lay toog fanaan fa kon jaar fa nuyoo wala am fa soxla dugg soxla amaa dugg fa nag di légg na que di wax lu ñëru moom du jaadu waaye bu fekkee farata la wala nuyoo wala yitte ji muy dox te bañ a yàgg loolu sañ na ko ci bëccëg bi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jëflante bi lay laaj ba xam dagan na nee na koo xam ne da ngay ñëw joxe juróom-benn junni jox la pàkk waaye dañ lay wax ne nag pàkk bi bu amee juróom-benn weer ci def foofu dara ñu nangu ko mu laaj ba xam ndax buñ ko nangoo te loolu lay nga joxe woon delluwaatuñ ko ndax loolu dagan na bu fekkee dañ laa jaay pàkk bi juróom-benn junni day buñ ko nangoo war nañ laa delloo sa xaalis waaye faaw nga def ci dara boo ko deful dara ñàkk ko moom boo koy ñàkk na fekk ñu delloo sa xaalis wala bu fekkee ne daa am ay fere yuñ defoon ca bañ la koy jox ñu génne fere yooyu la ci def ñu delloo la ko loolu nga li jaadu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñebbe ju tooy ak ñebbe ju wow buñ leen di génne asaka dañ koy ber wala dañ koy boole waaw bu fekkee ne ñebbe ji dafa ñor tooy te mu bëgg koo jariñoo nattale su woowee dana mën nisaab bu fekkee dana mën nisaab rek mën na ko génne asaka ci bu mu tooyee mën naa nekk bu wow mu génne ko dana xam nisaab gi nu muy toll kon bu fekkee da koy tàmbalee jariñoo moom benn mu génne asaka ja mbaa boog mu nattale ko ba xam ne asaka ja nangam lay doon su woowee mu door ko génne loolu sañ na ko waaye bu fekkee da koy soxla ci tooyaay bi nag faqiir yi di ko soxla foofu mën nañ ko nattale foofu daal koy génne bu dee nag ñaari tool bii tooy mu jariñoo ko ci tooyaay benn bàyyi ba mu wow bu ci nekk day génne asakaam su saa bu ci àggee wallahu taala alam mbokk mi laaj ñi sujjoot ngir am xeewal maanaam am mbégte li ñuy sujjootub sant ndax dagan na ak nuñ koy defee ci masabu Maalik dañ koo sib ci masabu Maalik bi ñu nekk moom dañuy sib
li ñuy tuddee sujudu shukr ku xéewal wala ñu bëggal la dara nga daal di rot sujud loolu dañ ko sib ci masab bi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxnaam dafa dem tukki woon mu dem ginnaawam ndax joteeg baayam mu ñëw di lijjanti na ngir mujj bisi sottiwut muy laaj ba xam ndaxam ak ji waroon bi mu nekkee ci loxoom ndax da ko war ba tey bu fekkee dafa dem ci lu dul coobare day àqi dundal gaak yor ga day lay wàcc ndax dafa jàkkaarloog sañ gi nga sañ a bànneexu ci moom bu demee xañ la lool nag nit ki sañ naa téye loxoom ba la ko waroon ci moom du ko defati kon dundal gaak yooyu dana war boroom kër ci kaw soxna si nekk ci loxo mbaa fu muy dem mu dem fa ci ndigalam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy àtte ku jël suuful jàmbur ak it suuf nan lañuy def ba moom ko. suuf de ni ñuy def ba moom ko mooy ni ñuy def ba moom yeneen yi mooy alal la yoo xam ne anam yi ñuy fàggoo alal mën nañ ko fàggu mën na ko jënd nit mën na ko moom may ko mën na koo donn anam yi nga xam ne ci la ñu amee daal ci la ñu amee suuf soosu nag ki ko xas moom kenn waru koo jële ci loxoom ci lu dul mu jaare ko fi mu ko war a jaare ku siif suufu si jàmbur nag yàlla tooñ la siif la yit islam nee na benn sebre suuf ku ko jël bu yowmal xeamee danañ ko laxas ci loosam te juróom-ñaareel bi suuf lay tàmbalee maanaam suuf soosa ba juróom-ñaareel suuf danañ ko boole laxas ko ci aw loosam mu nekk bàkkaar bu koy topp loolu ak xoppi gu réere la ci nit ki jël suufu jàmbur lu mu tuuti tuuti nag wallahu taala alam. ci laaj yooyu laaj bi ci jiitu ñi nga xam ne dañuy génn ci réew mi am lim boo xam ne dañoo wax ne kenn waru koo weesu ci xaalis ñoom ñu bëgg ko weesu ba noppi dafi pexe neexle bañ may leen neexle googu moom ger la moom ndax bu dee li ñuy tere bu fekkee ne réew mi ci boppam mooy loru ci yóbbu xaalis bi loolu xam naa dana jar am lu leer ba noppi bu fekkee ne daal xaalis bi ñu wax ne moom nga war a génne boo génnee lu ëpp loolu réew mi day ci loru su boobaa nag tënku ci loolu day nekk lu war kenn wërta weesu loolu ñuy wax ndax xëy na boo ko bëggee weesu am na yaakaar naa yeneen buntu yoo mën a jaar ba weesu bu fekkee nag ne du loolu nga xam ne xëy na nguur gi rek ñoo bëgg a ëpp doole nit ñi di leen noggatu moo tax ñuy tegg yooyu waaye du réew mi moo ci loru moom su boobaa fuqahaa yi dañuy wax ci mel noonu yow sa àq la ñu bëgg la koo xañ bu fekkee amu menn pexe ci jot ci sa àq jot judul loolu ñoom dañuy wax ne nit ki li muy def ngir jañ ak lor ngir jañ ak tooñ nga xam ne ñàkk pexe tax mu di ko def day dugg ci ak daruraat tubihul mahzuraat mel ne ko boobaa mu gere ngir moom mën a jot ak xam ndax loola fësës day dagan ci moom waaye du dagan ci ñami jox xaalis ba waaye loolu nag mi ngi ci kaw bu fekkee ne xaalis bi état bi ni bu ko kenn génne lor newu ci réew mi ak ëpp doole rek moo tax ñu di ko santaane waaye bu leeree nag ne yóbbu gi réew mi da ci loru moom dañ caa war a tënku su boobaa nag gere bi du dagan ndax bëgg a def luñ tere dangaa neex la nga def luñ tere su boobaa bi ci des it mooy ñi nga xam ne dañuy indi ay conteneur te xam ne liñ ci war a fay buñ ko ci fayee duñ génn tax ñoom itam ñu wax ak ñooña neexal leen ñu waxal leen lu bokkute li am loolu it li ma ta gën a xam mooy jëmmi duwaañ li muy fayu ak yooyu noonu daa bokk ci masaay li nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee yàgg a wuute na ci ñoom ñu wax ne yooyu yëpp dëgganut ndax dañ koy dugal ci biir li ñuy tuddee max ma ngi daan ko tuddee jooti xanaa alal joo xam ne danga koy jël ci waa réew mi ñu fi dugg wala dem ci marché yi di fa jël alal ci njëkk lislaam amoon na lu tudd noonu ñoo xam ne nit yi ngóor yi dañuy dem ci marché yi ak jaaykat yi di jël ñoom alal joo xam ne ci doole lañ ko doon jële moom moo tax yóbbu day islam araamal ko àgg ci wax soxna soosee fi defoon lu noonu ba am ci doom dañ ko raj moo yëpp daa waxoon ne tuub na tuub goo xam ne bu ko ab borom ab juutikat tuuboon yàlla jégal ko lay wane rëyaayu booba juuti googu ñu doon wax mooy ne di dem jël alal nang nit ñi ci dul dëgg kañ koy joxit joxuñ ko ci dëgg ndax booba buur yooyu dañ ko daan jël di ko lekk rek daa am nag ñu jàpp ci borom xam-xam yi nii ne yii ñu def nii ci douane yooyu moo koy benn lañ nga nag ci buntu booba day aram su boobaa day mel ne li nguur di def kon dëgg na
bu ñi wax loolu nag nga xam ne dañuy jàpp ne noggatu la ëpp doole la kon buñ la boo bëggee jot sa àq indi fi marchandise moo xam ne doole lañ la teg ba teg la ci loo xam ne jaaduwut moom itam te mënoo caa jot ci lu dul loolu moom itam dañuy jàpp ne jañ ak tooñ la lañ koy joxe ngir jot sa alal day dagan ci yow waaye day araam ci ñoom ñu ko jot bu jàppee ne tooñ la waaye nag am na ñu jàpp ne li ñuy laaj léegi ci douane yooyu wuute na ak juutu yu njëkk yi lislaam araamal ndax dafa mel ne léegi dafa mel ne li ñuy laaj nii réew mi moo soxla xaalis boo xam ne li muy am doyu ko mu mel ne nag nit ñëpp dañ ciy jàpp ku ne am lay joxe mooy impôt yi ñuy laaj nga xam ne day mel ne nit ñëpp ku ne day joxe dara kuy liggéey ku ne am na ci luñ cey jël ngir delloo ko ci mbooloo bi ndax dañuy wax ne bu njëkkoon nguur yi amuñu luñ doon def jàngale wuñ defaru ji te lii fajuñ kenn ku yàlla defar bopp loolu nguur yi léegi nag ñoo féetewoo jàngal nit ñi ñoo féetewoo defar tëli yi ni jaar ñoo féetewoo defar hôpital yi mel noonu alal jooju nag ci alal yooyu la ko mën a jële xëy na ci cosaan bu doon réewum lislaam yi suuf yeeg la ciy jóge waaye dañuy sañ ci nit ñi nag ku ne joxe dara ñu jàpp loolu su boobaa nag day mel ne loolu ñuy laaj liggéeykat yi ak yaxantukat yi ak mboolem ñuy liggéey ku ci nekk impôt yi ngay joxe day dugg ci buntu boobu boobaa day mel ne dimbalante la kon dañ ko war a joxe su boobaa day jaadu su boobaa nag daf ci pexe dagan ndax day mel ne kon liñ war a tege nañ ko kon ñëpp ci war a jàpp xëy na nag foofu rek li jaadu mooy boobaa nguur it wërta teg ñi liñu attanu kon mooy patente yooyu yëpp ci marché yi ak juutu yiñ ci laaj boobaa day mel ne bu dee marché bay yooyu suuf si day mel ne réew mi ko moom maire bi nag moom lañ ko dénk kon ña fa nekk di ci liggéey am luñ leen laaj di ko delloo ci nit ñi xam ne day mel ne boobaa marché bi bu amee luñ fa war a indi ci lañ ko indi bu soxlaa ndox wala lu ñu war a yokk wala war ko bale ak yu mel noonu di ko setal nga xam ne day mel ne loolu ñu jëlee ci marché bi day dellu siwaat ci mbooloo ci anam googu day jàpp ne su wàllu dagan la waaye doonul alal joo xam ne buur bi da koy jël dem di ko noosi di ko lekk te dellu siwaat ci nit ñi ñaari gis-gis yu la ci am fekkee nag li douane di laaj wala patente yi di ko laaj lu ñu xam la loo xam ne nit ñi duñ ci loru te dañ koy delloo siwaat ci nit ñi ndax ci la ñuy defar yi nga xam ne nit ñee ko bokk su boobaa day mel ne joxe ko day nekk lu waajib ndax ci yi nga xam ne mooy tax dund gi sotti la boobaa nag jàpp naa du bokk ak nag ak max bu njëkk bee nga xam ne moom ki ko doon jël day jël lu ko neex ñaareel ba ki mu koy jox it fu ko neex la koy dugal waaye delloowu ko woon ci mbooloo bi ñaar yooyu jar na xàmmee jàppe boobu nag day mel ne kon sañis nañoo teg nit ñi am na ñuy joxe ci seen liggéey waaye li ñu mot a bàyyi xel rek mooy kenn ku ne nañ ko teg lu man réew yi mu wax dëgg la kon warisu ko natt ci meneen réew moo xam ne tolluwuñ doole loolu ak tooñ la sax bu jéggee dayoo nag nga xam ne xam nga ne ak tooñ la waaye lii warisu ko def su boobaa nag day dugg ci li borom xam-xam waxoon ne jeñ ak tooñ nit ki bu fekkee ne dañ koo tooñ goo xam ne mu mel ne pexe mun ko jeñ mu dul def lu dul noona loola darool dañ koy jéggal moom waaye kak ko teg nag mooy gàddu bàkkaar ba loolu daal mën naa koo tënk ci ñetti laaj yooyu mbokk yi sëñ Xaadim mbokk yi jot li ñoo xam ne buntu yooyu nag buntu yu yan la ndax da cee bari yoo xam ne amutoon démb mu tey la am léeg-léeg am lu ko nur lu amoon waaye mën nañoo wute loolu nag jàpp naa ne juutu yi ñu daan laaj bu njëkk moom bokkut ak yi ñuy laaj ci ñi jógee ci biti réew di indi ay douane di ko laaj wala mu nekk ay impôts yi ñuy teg nit ñi dafa mel ne ci loolu la état yi dox kon li fi am solo rek mooy nañ laaj nit ñi nag liñ man kenn ku ne nañ xool lan man dëgg lu toll ak man dëgg-dëgg ñu jël ci moom lu toll noonu loo xam du ko lor ndax lislaam nag day wax ne la dor wala dara kenn du la forcé ci dimbule ba lor la ci kon wari suuta laaj nit ñi leen lor kon buñu leen laajee luñ man loolu joxe ko day nekk lu jaadu loo xam ne wari suuta lëntal wut see tappale amaa nag buñu la laajee loo xam ne mënoo ko ëpp la doole kon la ngay def ngir jëñ ak tooñ bu waaye dee dagaan incha allah wallahu taala ala wa alam nit ku luuju te tey ko koram da yàqu da lañ wax ku luuju te tey ko koram da yàqu waaye bu fekkee teyu ko nag te bariwut lool sax ci julli la ñuy wax bu fekkee ne teyu ko te bariwut lool te wën naa tuji dara yàqu julli ga
waaye bu dee koor moom bu fekkee ne xel muy tey la mu luuju mu bëgg xel ma tey mu wàccu te wënnaatu ci dara koor yàqu mën naa gële koor waaye bu fekkee dafa luuju nag koor ba day yàqu. waaw mbokk mi wax ne waa ji day woor waaye dem ci tefes yi lay jaay ji man gaw ma ne amut feneen fu mën a jaay fu lu tefes yi loolu gaw ma ko wax ne foofu rek la mën a jaay moom gaw ma loolu sëriñ bi li ma jàpp mooy ab jullit day xam ne jullit la wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib bu ragale yàlla yàlla wutul ko solution jafe-jafe bu nekk bu gëmee yàlla gëm ne fee gis awra rek a fa nekk waxuma la waree bu wóorul sax foofu du faa dem ndax awra wala su ko xool ci di ko tay dafa dëgganut kon wuti feneen wala mu seeti beneen liggéey bu ragal yàlla taxee mu dëddu loola yàlla dana ko wutal lu gën loola ay wax ne foofu rek mën a am te feneen te bu dafa dund loolu jàpp naa ne wax la bu àggee ci sax tuxu ci réew mi daa war a tuxu ci réew mi ndax ab jullit war dëkk foo xam ne faaw ci mooy yàlla bu fa nekkee nekk ci mooy yàlla loolu ab jullit suñu tool wallahu taala alam. waaw koo xam ne nag moom dafa sàggan ci fay bor bu ramadan ba ramadan dellu siwaat bu jàllee muy fay dañuy wax ne comme amul benn gànt sàggan rek la bis bu set day kafaara day joxe 625 grammes ci ceeb bis bu ne dana jotuwaale loolu mooy daan yiñ koy teg ngir sàggan jum sàggan ci fay bor bi bu fekkoon nag du sàggan waaye dafa wér a di at mépp ba mënta fay bu jàllee day fay rek te waru ko. naka noonu ki nga xam ne dafa yore feebar joo xam ne feebar bu dëkk ak moom la feebar bu dul wér bu fekkee ne feebar bi mënta woor ramadan mënta woor weneen weer ci biir at mi sal tey day feebar boo xam ne mën naa bu dee tàngoor bu ramadan dajeeg tàngoor du mën a woor waaye bu dajeeg sedd dana mën a woor kon day woor bu fekkoonte ne nag mënta woor ci at bépp moom wér la goo xam ne amul benn bis bu mën a woor kooku woor la koy wàcc moom màggat moomu nga xam ne dafa dem ba jeex ñooy kooku woor wàcc na leen ñooñu nag sopp nañ bis bu set ñu joxe am mudd mooy 625 grammes ci ceeb sopp nañu joxe ko bis bu set waaye warul leen dañ ko sopp ci ñoom. jigéen ji nàmpal nag moom loolu da koy war jigéen ñi nàmpal sañ naa dog kooram bu fekkee ne koor gi day tax du am soow wala doom ji du loru ci koor gi suwaa day dog di nàmpal doom ji te doom ji dëgëree wala mu fer mu fay te bis buy fay bu ne nag joxe waale mudd mooy 625 grammes ci ceeb. gone gi nga xam ne nag moom matagul baale xagut dañuy wax ne koor deesu ko digal gone soppuñ ko it nag naa julli la ñuy wax ne sopp nañ gone gi su demee ba am juróom-ñaari at ñu tàmbali ko digal julli ba amee fukki at ñu koy bàccal ngir bàyyi julli waaye bu dee koor moom dañuy wax ne lee bëgg ñu tàmm ko tax kon mu su ko tàmm ñaareel ba baaxut tiwa génn gone moo tax waree su leen force ñu di woor xëy na nag gone bu dëgëree di ko xemmeem ak yenn bis yi bu dee gone gu jàng bis yi du jàng di ko xemmeem la koor ngir tàmm waaye bañ ko ca force loolu baax na ngir mu tàmm tàggat ko ci bañ ko baril bañ ba cee loru loolu daal mooy li tey di jàngale deesu ko digal maanaam koor waru ko te deesu ko digal bu coobaree def nag te loram nekku ci nag ngir bëgg koo tàmm wala gee loolu baax la deesu ko tere wallahu taala alam. waaw sàppe moom ci jàkka dañuy wax ne fii ak sàppe su njëkk si feesu dëgganut ñuy sos seneen sàppe moom lañ tey di jàngale na sàppe mi ngi tàmbalee ci bu iliman taxawee ca kanam ci taxaw ci ginnaawam ba wetu ndeyjoor tolla mu wetu ndey ba mu fees wetu càmmoñ ba mu fees ñaareelu sàppe it foofu lay tàmbalee ci digg jëm ndeyjoor ba fees jëm càmmoñ ba fees buñ sàppe ñaareel feesee ñu sos ñetteel maanaam waaye dëgganut ci islam ñuy sos sàppe te sàppe sa ko jiitu woon feesu dañ koy tare waaw loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax kenn wërtu sos sàppe te sàppe su kon ku dikk ci jàkk na xool ba leer ko ne sàppe su njëkk si fees na del amatu fu mu mën a nekk mu door a sos seneen noonu lañ koy topp mu jeex bu ko dee buy sos sàppe nag ci digg bi lay tàmbalee jëm ndeyjoor allahu taala alam. mbokk mi wax moom ne moom kii day woor waaye nag daanaka day fo mu fet fo mu wax teewlootuma ko waaye li ma ko bëgg a wax mu daal fo moom dagan na ci kaw ñu bañ koo dëkkee bañ koo bari mu bañ a dox sa diggante ak say farata baa mu bañ la yóbbu ci lu xaraam am na ni mu wax nag koo xam day mel ne bis bépp fo la koy def
loolu dëgganu ci ab jullit ndax yàlla bindul nit ñi ngir fo bi ñu des it tuyaaba ji bare bare xañ na ko boppam koor wërta nekk luy tax nit ki yaafus wala yambare buñ delloo ci taarixul islam danañ fekk ne saxaaba yi bari na xew-xew yu tar lu mel ne ghazwatu badr al kubra nañ bàyyi xel ne ci weeru koor la xewoon te am na ci saxaaba yi ñu bari dañoo woor kon layee koor ba tax nga jàpp ne da nga war di fo da nga war di féexal te bakkan da nga war di nekk fu sedd doo yëngu doo def dara loolu moom ci doyet la bokk waaye du mat nit ki day woor te ba noppi lam daan def lépp mën ko def waaw loolu lañ ko sant kon foo nag moom yàlla bindu nit ñi ngir fo maye nañ ko ci ay waxtu féex diir su gàtt nga dellu ci la gën a am waaye nag yendoo ko moom daganut ci lay xaje tiyaaba ju bare bari nag xëy na duñu wax ne dana yàqu koor gi waaye dafa def lu dëgganut benn ba noppi nag xañ boppam tiyaaba bu fekkee la muy fooyee nag doon lu xaraam moom su boobaa koor gi moom ginnaaw woor na niñ ko baaxoo def su boobu ngoon dañuy jàpp ne woor na waaye yiw wi waroon a àndal nag lañ koy xañ ndax defut luy tax yiw wa dolli ci des it dëkkeem po yendoom po moo dëgganut ci ab jullit moom dana am bàkkaaru bi yendoo gi yendoo fo te ndax loolu yàlla bëggiwu ko noonu allahu taala waaw tuufaay boo xam ne ni dañ koy tuufoo ci bët saa bu àggee ci boole nit ki yëg caf gi ci mësab Malik koor ga yàqu na loolu la ñuy wax saa boo xamee ne tuufa nga tuufaa bi jàll ba ci sëg boole nga yëg ko rek koor ga yàqu na moo tax dañuy bëgg ñoom ku woor muy tuufu guddi ndax ñaare tuufu ay ñetti waxtu ñeenti waxtu lañ lay wax ci ñeenti yoon ci bis bi ñeenti yoon loolu nag boo wooree mën nga ko wëlbati di ko def guddi boo dogee guddi gi soree ba njëkk ngay ak booy xëdd yu demee noonu boobaa da nga mën a fexe ba fegu ba noppi woor jàpp naa ne loolu mooy li gën waaye li borom xam-xam yi saxal ci mësa bi daal mooy koo xam ne tuufu nga te dem ba yëg la nga tuufoo ci sëg bëri xamal ne sa koor dog na xëy na kafaara du la war waaye fay bis moo lay war allahu taala alam bu dee pikiir yi nag dañuy wax ne pikiir yi nga xam ne ci siidi lañ koy def moom yooyu du yàqu koor waaye li ñuy tuddee samp biteel nga xam ne day taxawaayu lekk kooku moom ku ko def sa koor yàqu na waaye pikiir boo xam ne ci suuf lañ ko defal nit ki wala ci ay siditam ci mel ne ay përëgam ak yooyu lañ ko pikiir yooyu dañuy wax ne yooyu du yàqu koor waaye lu mën a xewit ku mënoon a fexe ba boo dee pikiir mu doon guddi ci ramadan moo gën soo ne bam ci ngàtt nag sañ nga ko def incha allah bu fekkee du biteel buñ la samp su koor yàqu bu dee biteel buñ la samp nag koor ga day yàqu bu ëllëgee nga fay wax ginnaaw bu ilimaan buñ liqaamee ba noppi dagan na ci ilimaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana liqaam ba noppi mu topp waxuma la wax sax waaye topp sàppe yi di jubbanti sàppe yi yooyu mu wax naan yamal leen sàppe leen yamale sàpp ci julli gi la bokk ay xadis rot na yoo xam ne ginnaaw bu ñu liqaamee ba noppi la koy yón islam daan wax door a kabar daan liqaame leen mooy taxaw di wax ak nit lu yàgg ab diir mu wax ak moom door a kabar julli loolu sax na kon wax ne fu ñu liqaame ci saas dañu war a kabar loolu jàpp naa ne wax ju aajo ko dalil la waaye sax na ci yonentu alayhi salaatu salaam moom ginnaaw bu ñu liqaam bu noppi daan na wër defar sàppe yi di yamale mbagg yi naan yemoo leen yàlla yërëm leen di wax ne yamale sàppe ci julli gi la bokk wax yu bari yooyu daan na ko wax wala kabar fi ni bari na imam yoo xam ne bu ñu liqaam bu noppi danañu wax loolu fàttali nit ñi loolu doon kabar loolu lu dagan la ndax sax na ne ci sunna su yonent yi sax na ci sunna su sallallahu alayhi wa sallam mbokk mu di wax naan googu ñu defaree boole ci man yum nag loolu day daa mel ne ay wax la waaye am na ci ñu ko weddi am na ñu wax ne loolu wérut waaye lu mën a xew naan googu bul la xawma borom xam-xam dañuy wax ne dafa am alcool dañuy jàpp ne am na alcool ñi sa dañuy dafa remplacer sàngara liñ koy liggéey am na ci loo xam ne dafa laal ci li ñu liggéey sàngara moo tax foo xawee dañuy wax ne dañ ko war a tere ci dëkk jullit ñi am na ñoo xam ne sax duñu julli dañ ko fi tere kon xëy na duñu wax ne man yum ndax nag léppam dafa laab nag buñ ko rendee lépp lu ci bàyyi ko dagan man yum nit sax wuute am na ci masab Maalik ñoom dañuy sobale waaye bu dee yeneen masahib dañoo xam man yu du sobe kon ci bu dee nag jur yi nga xam dañ leen di lekk buñ leen xasee rendi seeni aji saa mooy mboolem lu bàyyi ko ci ñoom day laab kon bu doon loolu rek la duñ tere naan ko ngir ne man yu la man yum nag tere wuñ naan ko ndax du sobe ndax aw am ngaan waayam sax duñu sobe moom nag aji saa yëpp lu laab la kon waaye dañoo wax ne dafa li matière yi ñu koy defaree la am yoo xam ne mook sàngara ñoo ko bokkale ci anam googu borom xam-xam yi réew yu bari dañ koy tere am na ci réew yu lislaam yoo xam sax dañuy tere mu dugg ci réew mi kon ci anam googu dañuy wax ne baaxut
waaw nisfu Saabaan day li ma xam loo xam ne boroom xam-xam yi saxal nañ ko ni wér na mooy xadis bi ci rot ne saa bu dikkee borom bi dana ci feeñu jaam ñi jéggal ñëpp ba mu des ñaar ku bokkaale yàlla ak ku noonu ak mbokkam mushrik ak mushahid nee na ñaar ñuy rek lul baal waaye guddi nisfu Saabaan saa bu ñëwee yàlla dana feeñu jaamam yi jéggal leen seeni bakkar ba mu des mushrik ku bokkaale yàlla ak ku noonu mbokkam jullitam loolu moom mooy xadis boo xam ne mën nañoo wax ne dëpp am ci ne wér na li ci des nag weeru Saabaan ci boppam moo bokk ci weer yu mag yi yonent islam daanaka moom lañu wax ne daan na ko woor ba mu jeex mu jokkale ko Ramadan lim daan woor ci Saabaan daawu ko woor ci weneen weer loolu ay xadis saxal na ko loolu mooy li nga xam ne mën naa koo xam naa ko ci guddi googu wallahu taala alam وابلنا مكارم الأخلاق ما ذاك من بلا سقاق ويزدي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوب